baadoola day fekk mbooloo mu waaj bis waxtaane ko def ca seen temps ak seen alal ngir sargar seen kilifa jël photo yi bind tur teg ca ngir wane ni fii diw moo fiy toog lu jotaay bi yàgg bu ñëwee rek mooy wàccuwaayam ngir cër la bu ko yàlla defal baadoola bëgg ruube jotaay ba tax mu romb sées yépp dem ni faax ca photo yi ba nga xam ni du pour moom ba noppi di xool ku ko tudd ba mu xuloog yow yàq jotaay ba ngir jàpp na ni ñépp a yem te sunu borom mi bind jaam ñi moo leen wutale ngir annaasu muxtalifuun te it ku ni ñépp a yem njool maa la neexul tifli di sax yëmunu bu ma la tiflee nga ni ma looy def nii sëb sëriñ tifli la nga raayoo moo tax ku naan sereti yépp a yem jaan dalaa seretiwul ngir jaan bu la seretee lugg rek baa faatu wala yaasu billaah moo tax ku ne war naa xam ni yedd nit ki ba mu tege ci yoon ci mbaax la bokk waaye ku ne war ngaa mën a yedd sa bopp ngir lun la yedd am na loo xam ni yow rek yaa ko mënal sa bopp ci wéet ak wéttaliku rawatina boo duggee sa ruqub mën a kan ànd ak nit ay at teraanga june mu jile ko nga jikko ko bis jot ngeen tàqalikoo tax lu ñaaw lu ne nga di ko teg ci deram ak lu ne nga sosal ko ak a waxtaane ay sikkam ba fàtte jariñante gi amoon seen diggante fàtte ni it yaa ko daan tagg fu ne ak a wax lu baax ak a sant ak a gërëm bu tàggoo amee goreel bul baadoo la téyel sa làmmiñ boo mënta wax lu baax ngir ki nga tagg démb tey nga xas ko ñi am xel te koy jëfandikoo danañ la laaj sa waxi démb ja ak jot tey ji ban moo ciy dëgg te su boobaa da nga naqaree tontu dana taxit ki ngay àndal tey jii ragal la ngir ni nga def kii nga tàqalikool dana taxit ki ngay àndal tey ragal la ngir ni nga def kii nga xamante ni da ngeen daan ànd bu yàgg ngeen tàqaliko nga di ko waxal wax ju ñaaw ji tey moo tax ma naan wax day law te xamoo fu mu mën a jëm moo tax bala nga koo wax segg ko seggaat ko te it bala ngaa wax na la leer ni te wóor la ni lii ngay wax leer na waaye waxkat ba wax na ni xamuma gisuma yëguma tinuma fekkewuma kon daal loo fekkewul bu ko seede loo xamul bu ko seede loo gisul bul ko seede waaye loo yëgulit bul ko seede kon daal looy wax wala nga koy jëf na leer te wóor la ni maanu rekk moo am solo ci ab jullit di liggéey ci barab ay at rawatina muy barab bu nuy waxe lu mel ni télé wala rajo wala yu ni mel yàlla dogal sa wërsëg jeex fa maanaam nga bàyyi wala ñu dàq la bis jot nga toog ci beneen télé wala beneen rajo di xas ak a gaaruwaale fa nga jóge ak di leen yàq ak a xeeb te amaana sax loo xam wala nga man ko ci mécc mi fa nga ko mane te it yaa daan toog di leen waxal lu baax ak di leen yëkkati tey nga bëgg leen a xas wala nga bëgg leen di gaaruwaale du ak yeewu du ak nite ak baadoona la te it dana tax ñu ragal la ci fii nga ñëw ndax xam ni foo ne baaxal ko waaye foo jóge bonal ko lii ne tey ñi ëpp ci nit ñi nii la ñuy dunde ku leen jege ñu jaay la boo leen soree ñu jëw la boo leen rawee ñu xas la ànd bi gën a jara moytu mooy mbooloo muy ànd te ku téewul ñu nekk ci sa der ànd bu mel noonu nag ku ca ne ku ne
war ngaa xam ni loo wax sa moroom ci gannaawam ngir ñàkk a teewam soo wanee gannaaw danan la wax lu ko raw bu ko defee muy mbooloom jayante tàggoo jëbante te it mbooloo moom mënees na ko tudde mbooloom jën ku jekk sa moroom wan baadoola nag bi gën a bon mooy ki nga xam ni bëggul ku séqi benn tànk jëm kanam fu mu yëge ni yaa ngi yokk xolam di xasan fu mu la séeni fu nu yokkoo am naqaru xol fu mu la dégg ci lu baax mer kii boo bëggee mucc ci moom nii rekk ngay def muy loo ko sori nanga ko xeeb lu mu la umpule nanga ko xeeb foo ko fekkit jox ko cëram wan ko ne ko sunu borom mooy cërale lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit ku bëggit ba fa maa war a am maa war a xam maa war a wax maa war a jiitu maa war a jël li baax lépp keneen dara baa doona weesuwul loolu ak gàtt xel nit ku baax soo nee càpp wax la ca baax te yiw te am njariñ te mën a dimbali nit ki diggam ak yàlla boroomam ak jaami yàlla yi rekk la cay déglu ba jariñoo ko jariñ ca keneen waaye baadawla bi defkatu njaaxum bi boo tàmbalee wax da lay déglu attentivement ngir bëgg nga wax njaaxum wala luy nuru safaan ba mu tasaare ko ngir ñu xeeb la ak a yàq sa der ak di la waxtaane fu ne te moo ne lu baax lu ne wax nga ko waaye intéressé wu ko ngir sa defet rekk lay wër kon fu mu ko amee rekk lay xool ci yow moo tax waxkat bi day wax fukki at wax ju baax te yiw te rafet du dégg ku ne ko neex na mbaa baax na wala am na solo wala jërëjëf góorgóorlu ci muy baat yu gàtt tey soññi jërëjëf nag muy merci baat bu gàtt la waaye ku jëful du ko dégg waaye jërëjëfit dana tax ki ne ci tool bi bay ay mbaggam sawar baadoola nag day jël sa wax joo juume tasaare ko ñépp di la xas aka saaga aka wax lu ne te lii lépp liggéeyu noonu la ak baadoola bi say wax di deram si ànd ak sa naw la tukki ngor mën na cee feeñ waaye ak baadoolaat mën na cee feeñ bari waa na ñoo xam ne seen diggante bi nu ànd ak seenu naw la tukki ca la yàqu ndax lan ak baadoola goo xam ni fés na ca ba kiy dund as gor mënatu koo muñ mu mujj bàyyi baadoola dëgg ku mu gis dalay jàppe dof jàpp ni moom rekk mooy nit jàpp ni baadoola gi muy def ba am li mu bëgg baa wax li mu bëgg a wax ba mbiram baax ku ko dul defee ni mu koy defee rekk doo nit fekk moom mooy ki xamul boppam ba fu mu dem ku ko gis rekk ni baadoola piir ma nga nee di ñëw wal iyaazu billaahi te it baadoola xàmmewul ngénte ak dëj xàmmewul fu mu war a jooye ak fu mu war a reetaane moo waral bu nee rellet ñépp tiit te moom du ko yëgal yaramam ba koy tiital baadoola ngay def teraanga ci nit wala ci jumaa wala ci hôpital bi ngir ñépp maase jariñoo ko waaye yaa ngi koy nëbb bëggoo kenn xam ko ngir sa digg ak yàlla rekk moo tax nga def ko baadoola yëg ko bëgg laa weer tax mu bàyyi ba ñépp toog mu ni ko tëll ca mbooloo ma di la sant ak a gërëm fekk jubluwu ko ci de dalaa bëgg a weer ak a tasaare say jëf ngir bëgg laa def sàmba àllaar ci sa biiri mbokk muy sa mbokk yi nga xam ni yàlla dogal na sa wërsëg àggagul ci ñoom bu ko defee ñu di la xas ak a naan moo ne lii dey mi ngi koy def ba jaambur yi di ko gërëm mbokkam sàngam ma nga barab sàngam sonn lool te dimbaliwu ko defalu ko dara te lii lépp liggéeyu baadoola la ak koo xam ni yàq rekk mooy liggéeyam mbooloo mu bari toog
di waxtaan ak santante di sottantey xalaat nga di faax seen biir di nelaw boole ca di xaran ba fu waay toll di ko dégg du nite du lu kenn xam bu la leeree ni nelaw mi ngi lay yoot jógal nelawi moo gën nekk ci biir nit ñi ñépp toog di wax yow képp nga tëdd di nelaw baadoolu dëgg ñaari baat yii bu ko dul waxit da koy jëfe fu mu toll maa fi man ak maa fi gën baadoolu dëgg fu ko tifli fekk du bàyyi xel ñim toogal xaax tëf xaddameku ñandu ba ñëppi xoolante boole kook jéppi ko ngir mbaadoolaam te moom du ko yëgal yaramam baadoola dëgg mooy fekk ñu takk satal ak jàppukaay bi ci barab bi nga xamante ni fa la ñuy jàppe ngir bañ ko dugal ci duus bi ngir bañ mu laal sobe ngir satal ak jàpp daa war a am te war a sell ci bépp fànn ngir lislaam léppam mi ngi tënku ci set ak sell baadoole bi ñëw gis satala gi xam na ni it duus bi am na satala ak boppam amaana sax bërigo nga fa te ndox ma nga ca mu bàyyi ko fa tekki satala gi ñuy jàppe yóbbu ca duus ba pare bàyyi ko fa dem yoonam baadoolaay seeti ku feebar ci waxtu woo xam ne da cee war a noppaloo ngir nelawul ci guddi ngir metit waaye bi mu féexee bëgg a nelaw baadoola dikkal ko seet si ko waaye tiim ko lu ñor mu wax lu ñorul mu wax malaat bi di ko bañ a wanit ni dama gëmmentu ngir rus ko mu toog rekk lu ne mu wax ko dem banaan ko xam nga diw yéena nuroo feebar waaye fi nga toll sax ba mu fa tollee daa mujj gaañu kooku boo ko wanee ginnaaw mu gaañu sag mbaadoo laa ko rey